أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom mu tëbbu kàttanam yàggal ko fi ba lim fas yéene liggéeyal cheikhul xadim lépp mu defe ko nam ko bëggee. dellu siwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daayira muxaddamatul xidma moo koy amal fii ci jumaa ju mag ji, di ci jël ay tomb yu fasantikoo, tomb yoo xam ne dinañ ci mën a jàngat ak a jàngale ak a ubbee ci lépp loo xam ne daa soxal ci suñ dund gi ak lépp loo xam ne soxal na ca suñ dund gëla di dundug àlaxira. tomb yooyu nag doon tomb yoo xam ne yu am solo la. tey jii nag ñu jël ci tomb yooyu benn tomb bu mat a waxtaane, muy as-saxaabatu aabaa'una fi diin, maanaam saxaaba yi suñuy baay lañ ci diine. saxaaba yi kat mooy ñi toppoon yonente bi alayhi salaatu wassalaam, àndoon ak moom ci tasaare lislaam ba mu yegg fépp, ba yegg si fii sax ci Afrique, yegg si fii ci Sénégal. kon ñooñu warees na leen a xam, warees na leen a waxtaane, warees naa xam seenu dund, ni nga xamee ne suñu wasila radiyallahu taala anhu dundam gépp ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko def ak saxaaba yooyu ñu tudd léegi. kon ni ma ko waxee léegi, thème bi mi ngi jëm ci saxaaba yi suñuy bàyyi lañ ci diine. ki ñu ko war a defal nag muy sëriñ Abo Mbàkke, di ko xam ne miin nañ ko lool ci jataay bi, di ko xam ne itam jërut ñu koy présenté. jàpp naa ne jataay bi miin na ko, ñi fi yàgg a déglu ay waxtaan wala ñu yàgg koo teewe miin nañ jëmmam fii. muy boroom xam-xam boo xam ne gëstoom yépp mi ngi jëm ci jàng ak jàngale ak tasaare njàngalem seexul xaddim radiyallahu taala anhu. ci waxtaan woowu nag dina ci jàngat ay tomb yu am solo. ba ca njëkk mooy ñan ñooy saxaaba yi, bu ñu waxee saxaaba yi ñooy ñan. ba ca tege mooy seeni ngëneeli saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci tasaare yoonu lislaam, taxawaay biñ taxaw ci tasaare yoonu lislaam, ak seen wàccuwaay ci cheikhul xadim, ban barab la leen sëñ bi tegoon, ban manzila la leen sëñ bi wàccee woon, ak barab bi mu leen tegoon itam naka la ko jëmmale ci ñim doon yar moom sëriñ bi. ku ne xam na ne sëriñ bi yar gi mu doon def mag ñi, da leen daan jàngal sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam, waaye royloo leen itam saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. kon naka la ko sëriñ bi jëmmale, loolu itam di tomb bu am solo boo xam ne sëriñ bi dana ci dikk insha allah. kon xam naa ndeem heure bi daa dem lu bari, nañ jox sëriñ bi mu dugg ci biir waxtaan wi, ñu ñaanal ko suñ boroom defal ko tawféex ba waxtaan wi doon waxtaan woo xam ne wu mucc ayib la ci darajay cheikhul xadim radiyallahu taala an. kon sëñ bi bismillah. bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. alhamdulillahi rabbil alamin, ilayka tubtu tawbatan nasuha
waj'al lisaani fi rida fasiha humu wa kafa anna ar-rijala humu tanafasat fi rida al-mawla humumuhumu wa qud busharatin taduumu abada minni ila as-sihaabi ya man ubida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. noo ngi jël nuyoo ya gën a sell ak ziyaara ya ak ndokkeel ya di ko jëme ci ki ci biir rawdatu bi di Cheikhul Abdul Xadim di yeesal sunu aju ci moom li wajhillaahi taala al karim di ko kañ ni ñu ko baaxoo di ko kañal leen ca bayit ya nga xam ne tàggkatam bu mag ba di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari tàggoon na ko di ko wax ne maa fi zamanika haada man yujaarika kalla wala fihi shaxsun qad yubaarika sabaqta ahlal ula turran wa suttahumu wa laysa fihim aliyun qad yudanika anta alxadimu alladi jammat mafaaxiruhu wa aasha kullu lbaraaya min ayaadika jamacta ashtaata fadli lgurri kullihimu wa kunta fardan fala nadbun yuxaakiika aslaxta axwaalana callamta jaahilana lasna nutiiqu dawaaman an nukaafiika alayka akbaru ridwaani almuhaymini yaa mawlan sabaqta fala nadbun yujaarika. noo ngi jël nuyoo yoog ndokkeeli di ko jëme ci kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko jëme ci bokki jullit yépp di leen ndokkeel ci weeru mag wi ak bokki taalibe murid yépp ak daayira bi di daayira muqaddamatul xidma di leen sant ci seeni taxawaay tàmbale ko ci imaam Serigne Afi mi ko jiite di ndokkeel ak ziyaara mboolem ñi teewe jataay bi ak mboolem ñi topp ñépp ni ko Serigne Xasan waxe mawdu bi di tam bi mooy as-saxaabatu aabauna fi diin saxaaba yi ñooy sunu bàyyi diine loolu waxi Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa moo waxoon murit yi ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine la ko andi woon mooy ci tàmbalik yoonu murit dañoo sonaloon magi murit yi dañ leen a sonaloon rawatina ceddo yi di leen duma di nangu seeni alal di leen génne seeni kër ngir rekk tas yoonu murit sëñ bi nag di leen daggiwaat ngir coono yooyu leen di dal ñu xam ne yoonu yàlla wii nu nekk jar na lu ko ëpp mu leen di daggi nag ak di yëkkati seeni yitte ngir jëme ko ci yittey saxaaba ya mu ne leen saxaaba yi daj nañu lu raw lii ngeen di daj ray nañu leen ci yoonu yàlla nangu nañu seeni alal tuur nañu seeni deret génn nañu leen te teewu leen a àgg fa ñu jëm ne leen nag xanaa xamu leen ne ñoom ñooy seeni bàyyi ci diine kon waxi Sëñ Tuubaa jooju mooy waxtaan wi muy tam boo am solo ndax ni ma ko waxee sëñ bi dafa joxoñ murit yi saxaaba yi ba ci ñun ñi ñépp kuy dund rek yaa nga ca biir loola di murit diw nag buñ ne laa mooy sa baay déggin wa mooy sab nawle lu mu la gën ba seenoo pëndamit fam jaaroon rek nga war a jaar wa man yushaabih abahu fama zalam loolu diggante saxaaba yeeg murit gi ay quruun la ay siècle la ndax saxaaba yi ñoom ca xarnu bu jëkk ba lañ dundoon xarnu bu jëkk ba nga xam ne ki mujj wuy ji boroomam ci saxaaba yi di sayiduna abu tufayla bi xarnu bu jëkk bi jeexee téeméeri at yu jëkk yi rek bi mu jeexee ca bopp ñaareel ba la wuy ji boroomam am na ñaan ñaari at la ca am ñu ne fukki at ca Makka te yoonu murit mi ngi sosu ci fukkeelu xarnu ak ñeent al mi'atu rabia ba'da al alf kon diggante saxaaba yeeg murit yi junni at la ak ñetti téeméer mat na ko waaye ànd ak loolu lépp
mu jël na kon ay maas yu bari ci diggante bi ay aqtaab ak seeni taalibe bi tudd leen saxaaba yi loolu mooy yitte ju kawe ja ko yonente bi ne woon rabbi asxaabaka bil himma ku la joxoñ nit ne la topp ko nag war ngaa xam fa mu jëm kon warteef li ci murit yi ñu xam pas-pasu saxaaba yi seeni pëstéef ak seeni doxin sëñ Asan ni nga ko waxee ñu ñëw ji tomb bu jëkk bi di manhum ñan ñooy saxaaba yi alayhim ridwanullah sunu borom ne woon na falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun dañuy gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wekk ko wormal ko dimbali ko itam topp leer gi nga xam ne moom la indi muy alquran lu mu leen digal ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko buñ delsee ci baat boobu mu ne wa azzaruhu saxaaba yi dañoo wegoon yonent bi wormaal ko dañ koo wormaaloon te nanguwuñ kenn ku xotti wormaam ci seen kanam buñ delloo ci sulxul xudaybiya sayiduna al mughira ibnu shu'ba dafa taxaw ci wetu yonent bi xurwatu ibnu mas'ud waa quraysh yónni ko ngir mu ñëw ngir def musaalaxa boobu ba mu ñëwee nag janoog yonent bi di wax ak moom di jàpp ci sikkim bi xëcc loolu aaday arab yi la woon sayyiduna Mughira ne ko teggil sa loxo bi ci sikkimu bi yonent bi waaye tàmm na ko bu waxee tuuti jàppaat sikkim bi mu mujj ne ko teggil sa loxo bi bala nga koo ñàkk nga xam ne bu ko teggiwul mu dagg loxo bi saxaaba yi worma yu rëy yooyu lañu amoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu ñëpp dégg nañ worma jooju magi murit yi ku mel ne Cheikh Ibra Fall worma ji mu wormaaloon sëñ bi teg ca nanguwul kenn ko xotti worma ji ku ko xotti mu jëflante ak yow loolu am na ay yu bari yu mu andi woon loolu fii rek lañ ko jëlee ndax sëñ Tuubaa leen joxoñ saxaaba yi ci lan la nit di bokke ci saxaaba yi lan mooy tax ñu ne diw ci saxaaba yi la bokk saxaaba yi képp ku jamonoonte ak yonent bi nga xam ne fekk nga ko ci àdduna gis ko donte benn yoon la te gëm ko te faatu ca ngëm ga kooku moo bokk ci saxaaba yi muy góor muy jigéen am nañu ci chartu gis gi waaye la gën a wér mooy gis gi ci la bokk donte benn yoon la nag gëm ko te faatu ca ngëm ga ci jamonoom moom ak yonent bi jamonoom bi mi ba ni muy wuyjee yàlla sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi ëppoon nañ téeméeri junni ndax woote bi ñaari marxala la makka la ak madina fukki at ak ñetti makka am nañu ko fa gëmoon topp ko ànd ak moom ñëw madina ñooñ ñooy almuhaajiruun fukki ati madina am na ñam fa fekke woon ñu gëm ko dimbali ko ñooñ ñooy waa lansaar boo demee ci alquran mi ngi leen di ràññetle alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwanan wa yansuruuna allaha wa rasulah nee na ñi nga xam dañ leen a génn seeni kër génn leen seeni alal ñu bàyyi seeni kër bàyyi seeni alal wan gannaaw lépp ngir sàkku ngërëmul yàlla ànd ak yonente bi jóge màkka gañ dëkk jëm madina ñooy almuhaajiruun walladina tabawwa'u ddaara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ñooy waa lansaar ñoo leen gàttandu dalal leen ñu gënal leen sax seen bopp li ñuy wax isaar nga xam ne mën nañoo fanaan biti jox leen seeni nekk ñooñu boo boolee ñaar yooyu almuhaajiruun ak lansaar ñooy saxaaba yi kon tomb bu njëkk bi ñan ñooy saxaaba yi mooy ñooñu seeni ngëneel luñ ca mën a tënk saxaaba yi ñoo gën ci xeet wi xeetu lislaam bépp saxaaba yee ci gën bal ñoom sax ñoo gën ci mbindeef yi yépp gannaaw yonante yi loolu moo sax ci alquran moo sax ci waxi yonante bi moo sax ci waxi Sëñ Tuubaa alquran nee na leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yonente bi ne woon na xayru naasi qarni ñi gën ci nit ñi mooy ñii ma bokkal jamono te mooy saxaaba yi ne woon na inna allaha axtaara asxaabi ala thaqalayni siwa nabiyina wal mursalin yàlla dafa tànn sama saxaaba yi ñu gën mbooleem
nit ak jinne ñu dul yonante yi rek saxaaba yi la féete kaw. sëñ Tuubaa loolu la saxal ca xasid ak midaadi ma ngay jébbal yàlla ay cant di ko sant ci yonante bi ne ko yonante bi nga xam ne am na saxaaba yoo xam ne ku soobu yoonu yàlla rek ñoo la féete kaw. laka shukru wa tahmidu yaa xayra maliki ala man lahu saxabun alaw kulla saaliki. kon saxaaba yi doy na leen sëkk nag ngëneel, doy na leen sëkk tàdd nga melo yi leen seen borom jox te mosu koo jox ñenn nañu mos a ànd ak yonant muy ulaayka xisbullah, ulaayka xisbullah, ñoom ñooy kuréelub yàlla bi. sunu borom di leen kañ ci ni ñu taxawe woon ci dëgg, dara mënu leen cee génne. boo delloo ci xareb xandaq moom la ñu wax ghazwatul ahzab nga xam ne yéefar yépp dañoo defoon coalition dal ci kaw jullit ñi ba motoon fukki junni waaye ànd ak loolu lépp bañ gisee xare baak mbooloo maak metit wa dañoo wéy rek ca la ñu fasante woon ak seen borom. moo tax sunu borom di leen kañ naan yàlla maanaa jullit ñi ay gaay ngi ci yoo xam ne lañu fasante woon ak seen borom lépp dëggal nañ ko. am na ci ñoo xam ne faatu nañu, am na ci ñoo xam ne ñi ngi feendi waaye teggiwuñ seen tànk. minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru ma baddalu tabdila. saxaaba yi gis nga ca xare Tabuk xare bu méttee métti la woon nga xam ne dafa boole woon sori ak metti ak faw ñu génn ci seeni alal lañu waajal xare bi waaye ànd ak loolu lépp ñu topp ci yonante bi defe ko nam ko bëggee ba sunu borom naan leen di leen séeréel ak njëggalam ndax topp nañ ko ci jamono ba mu mettee. laqad taaba allahu ala annabii walmuhajirin wal ansaari alladina tabauhu fi saati al usra mooy xare Tabuk boobu. sunu borom melal leen ci ni ñu kenn ku ne sa bopp sa moroom gënal la sa bopp, loolu mooy isaar, kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp. wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, lépp loo am bëgg koo jariñoo, loo ko soxla sa moroom jariñoo ko gënal la yow nga jariñoo ko. saxaaba yi nag rawante nañ, maanaam gënante nañ. wa laqad faddalna ba'da an-nabiyyiina ala ba'd, nam ko waxee woon ca yonante yi. ki gën ci saxaaba yi ñi ci gën boog ñooy alxulafaa ur-raashiduun, mooy ñeenti xalifa ya te ka ca féete kana ca kanam di sayiduna Abu Bakar ak sayiduna Omar, sayiduna Othman, sayiduna Ali ridwanullahi alayhim. sëñ bi pas-pas boobu la saxal. boo delloo ci mbindam mépp saa buy tudd day tudd ñeent ñooñu ci nii ma leen tegalee bu noppee nag sëmbërtal ñëpp, ndax ñëpp a yeyoo tagg, ñëpp a yeyoo kañ. bu ñeent ñooñu jàllee ñam mottali fukk ya al asharatul mubashara, juróom benn yooyu nga xam ne indi na leen ci xasida ak Tuhfatu bi xaqi talxata muy sayiduna talxa ibnu ubaydillah wa bi zubayri sayiduna zubayr ibnu al-awaam wa xaqi saadin sayiduna saad ibnu abi waqaas najjini min dayri wa bi saidin sayiduna said ibnu zayd wa ibni awfin sayiduna abdurahman ibnu awf najjini min kulli ma axaafuhu min fitani. tëje ko wa bi abi ubayda muy abu ubayda aamir ibnul jaraax wa bi abi ubayda tajlub maa yufiit ila janaabi wakfi anni maa yubiit. ñooy al asharatul mubashara, fukk yi nga xam ne ñoo féete kaw ci saxaaba yi. ñoom ñépp ci muhaajiruuna yi lan bokk. makka lañ ànd ak yonante bi ba ñëw madina. waa lansaar it dañuy wax ne ña ca gën bokk na ca sayiduna saad ibnu muaad ak sayiduna ubay ibnu kaab ak sayiduna xasaan ibnu thabit ak sayiduna muaad ibnu jabal ak sayiduna anas ibnu malik ridwanullahi alayhim. waaye ñoom ñépp nag ñoo bokk ngëneel li. gis nga sunu borom di saxal ne rawante nañ. mi ngi naan ña jébbalu woon joxe seen alal jaay seen bakkan diine lu jiitu fatxu makka, ñooñu nag mënuñoo yam ak ñi ñëw gannaaw bi. laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu. waaye nag wa kullan wa'ada allahu alxusna, ñoom ñépp nag ñoo am cëri yàlla,
ñoom ñëpp la yàlla gërëm. ñoom ñëpp la seeni xol fees dell ak ngëm yàlla. saxaaba yi seeni xol fees dell ak ngëm yàlla, fees dell ak bëgg yàlla, fees dell ak ragal yàlla. ñoom ñëpp la seeni xol àgg ci bëgg yonent bi lool ba mu gënal leen seen bopp. ñu joxe seeni alal, joxe seeni bakkan. am na ñoo xam ne seeni bakkan ca xare ya ñu doon xare ak yonent bi ca la des ba tey. seen kilifa ñi faatu ci yoonu yàlla ñépp ca la bokk mu sayiduna Hamza ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy sayidu shuhada. sëñ Tuubaa noonu la ko saxale ca asmaa ahlu badr wa li raisi shuhadaai Hamza ammi habibika ibni Abdil Muttalib waj'alhu fi xayri jinaanin yanqalib. ñooñu am na ñoo xam ne kon faatu nañ ci yoonu yàlla. noonu lañ jële seen alal ak lépp lu ñu am dimbale ko diine saxaaba yi, ak di aar diine, di ko tasaare, ak di gindi nit ñi ñu xam ko ba ñépp xam diine, ba diine agsi fii mu agsi tey ñépp di ko dund ni ko sëñ Xasan waxee léegi. amut tadu am ci mbindeef yi ku gën a mat ngëm saxaaba yi, wala ku leen gën a rafetuk jaamu, wala ku leen gën a rafet jikko. loolu amut. dem nañ ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def sopp saxaaba yi bokk ci imaan. nee na bëgg saxaaba yi ci imaan la bokk, ñàkk leen a bëgg ci nifaaq la bokk. doy na leen sëkk tedd nga ñoom saxaaba yooyu. sunu borom moo leen tànnale yonent bi ñu duy àndandoom. te yonent bi nag mooy imaamu rusd wa imaamul muttaqin. gaa yi yàlla yépp moo ca féete kaw. la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaqawka fi l israai wal kullu qad salla. sunu borom indi na ci alquran barab yu bari di seere ngëneelu saxaaba yi, di leen seereel ngërëmam, di leen seereel ak texe nga xam ne seeni kër aljanna la. wax na ko ci alquran barab yu bari. wassaabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaar walladina ittabauhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha lanhaaru xaalidina fiha abadan dalika alfawzu alazim. loolu nee na assaabiquuna la wax ci muhaajiruuna yi. saabiquun ci muhaajiruuna yi mooy ña nga xam ne lu jiitu maanaam fu juróom-benni at yu ci gàttaay gi, juróom-benni at yu jëkk yooyu ak ña daxaw ba tàmbalee woote ba ci juróom-benneelu at yi ña fa dugg ci lislaam ñëpp ñooy as-saabiquuna min al-muhaajiriin. ñoom ñoo jiitu ñëpp. bu dee maanaam la jiitu sulh Hudaybiya rek, la jiitu Hudaybiya rek ña ca tuube ñooy as-saabiquuna min al-muhaajiriin. bu nee as-saabiquuna min al-ansaar nag mooy ña nga xam ne fekke woon nañ yonente bi Makka ba muy woote jaayanteeg moom ca Mina jaayante bu jëkk ba juróom-benn lañ woon, fukki nit ak benn lañ woon. gannaaw bi am nañu ñëwaat ba muy juróom-ñaar fukk ak ñaari jigéen. yonente bi yabal sayyidna Mus'ab ibnu Umayr mu dem Madina ngir jàngal leen diine. foofa it ña ko fa tuubee lu jiitu muy ñëw ñooñu it bokk nañ ci as-saabiquuna min al ansaar. bu ko defee nag sunu borom bari na fu mu leen seerale ngërëmam ne gërëm na leen. bokk na ca laqad radiyallahu anil muminina id yubaayi'uunaka taxta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim. keroog ba ñu jaayanteeg yow ca ron garab ga sunu borom gërëm na leen ndax xam na li ci seeni xol. defe naa seere ngëm yàlla, seeral nit ngëm weesu wut ne yàlla lim ne xam na li ci seeni xol, xam na ne la ñu wax dëgg la ci ñoom. jaayante kooku la ñuy wax bay'atu ridwaan. la ko waraloon mooy yonent bi dafa jóge woon Madina ngir umra ji, dem Makka umra ji. ba mu demee ba ca yoon wa ñu xamal ko ne ko waa Quraysh taxaw nañ temm ci ne doo dugg Makka. mu yabal Sayyidna Uthman ibnu Affan ngir mu xamale waa Quraysh ne leen ñëwul ngir xeex, dafa ñëw ngir umra. Sayyidna Uthman nag ñu téye ko mu yàgg fa lool, ñu siiwal xibaaru rey nañu Uthman. ba mu ko defee nag ginnaaw génn nañu woon ngir xeex, yonent bi woo leen ñépp ci jaayante
ngir bu fekkee rey nañu Usmaan moom day metti rek waaye dañu leen di jaayi seen bakkan saxaaba yépp jaayante ne ko dañuy ànd ak yow doonte dañuy dee ba jeex pas-pas yooyu moo nekkoon ci saxaaba yi booba ëpp nañu junni la gën a néew seeni ngëneel saxaaba yi bokk na ca alquran bi mu wàcce yonent bi ñoo ko doon gàttatu ñoo ko doon mokkal ñoo ko doon bind ñoo ko wattu ba tey alquran ne fi ñépp jot ci nam wàcce woon xarfan bi xarf loolu ci ngëneel saxaaba yi la bokk bu ko defee nag fa wajabal imsaaku amma shajara baynahum léeg-léeg yi daa xew seen diggante nuru ay wuute lañ sant jullit bi mooy mu téye caw làmmiñam te wuute googu sax ijtihaad rek la woon kenn ku ne rek jàpp ne lii moo doon yoon wax lii mooy dëgg ga mu jaar ca loolu mel ne la xewoon keroog ba ñu jógee ci xare xandaq boobu ma tudd léegi yahuuti banu Qurayza dañoo am lu ñu siñante woon ak yonent bi waaye loolu dañoo dem ba firi ko ñoom wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba xare xandaq jeexee nag yonent bi wax saxaaba yi ne leen bu kenn julli tàkkusaan lu dul ca banu Qurayza saxaaba yépp fa àndandoo wuti yahudiya ngir dal ci seen kaw bañ demee ba ca yoon wa nag lu jiitu ñuy àgg tàkkusaan jot am ñoo xam ne dañoo julli tàkkusaan ñoom am ñoo xam ne dañ ne du ñu julli ndax def ne woon bu leen jullee tàkkusaan lu dul bu da ngeen a àgg foofa ñu julli ne leen lam jubluwoon a wax du loolu lam jubluwoon rek mooy nañu gaaw dem balaa tàkkusaan waaye ba yonente bi agsee ba mu déggee ñee julli woon ñoom ñépp la jox dëgg kenn la ci saxaaba yi seeni wuute yépp loolu rek moo ko waraloon ijtihaad la woon rek ak taawil kon ya ca des yépp lii ñu def ci yoonu yàlla moo tax jombante nag kenn di tuddati luy nuruy ayib ci ñoom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñal na ko bis wane woon na saxaaba yi yàlla toppatu leen dara mooy bi muy waajal fatxu makka waaja dali ci kaw waa makka ngir ubbi ko nag makka nekk ci loxoy lislaam sayiduna xaatib ibnu abi baltaa radiallahu taala anhu bind benn bataaxal nag waa makka ne leen yonent baa ngi waaj ngir dal ci seen kaw te yonent bi bëggewu ko woon noonu da leen a bëggoon a bett waaye fekk sayiduna xaatib li indi loolu rek mooy njabootam nga fa ne ak bokk ya ñooñu rek lañ ñeewante woon tax mu yónnee leen yëgal loolu ba mu ko defee nag lu jiitu leetar bay àgg yonent bi ñu wax yu ko xamal ko ne ko ña ngi koy yëgali waa Quraysh mu yebal sayiduna al miqdaad ak sayiduna ali ak sayiduna zubayr ñu dabi ndaw la ñu dem dabi ko nangu leetar ba indi ba mu agsee sayiduna omar ne yonent bi bàyyi ma tàggale boppam ak baatam moom dafa tàngoon yonent bi ne ko ëpp naa def omar innahu shahida badara xaatib mi fekke na badar te sunu boroom yërndu na waa badar ne leen def leen lu leen soob jéggal naa leen toppatu leen dara saxaaba yi foofu la ñu àgg ci ngeneel buñ bindoo woon def lu naqare yàlla ba di ko defet kenn toppatu leen dara ngir seen jëf yu rëy yooyu kon ku leen di tudd rek ci lu baax rek nga leen war a tudd saxaabatul kiraam ak rafet njortu ci ñoom ndax ŋàññi saxaaba yi ŋàññi tànn gu yàlla la ndax yàlla leen tànn boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di saxaabaam ŋàññi yarub yonent bi la ndax yonent bi leen yar la ne ci ñoom lépp mu def ko ci moo tax daana wax ne allah fi ashaabi ragal leen yàlla ci sama saxaaba yi maanaam mooy tundu ko leen yàlla ci sama saxaaba yi ne leen képp koo xam ne bëgg na leen man nga bëgg ku leen bañ man nga bañ ku leen lor man nga lor te ku ma lor yàlla nga lor yàlla nag moom jéem a lor yàlla nag waliyaadu billaah xam nañ yàlla ni mu mel ci kattan daana wax ne bu leen wax lu ñaaw mukk ci sama saxaaba yi kenn mënu leen a dab ne leen kenn ci yéen lu toll ne doju Uhud bu ko dundale woon ci yoonu yàlla doju Uhud ci wurus wu toll ne doju Uhud bu ko jëloon def ko ci yoonu yàlla du tax mu dab kenn ci sama saxaaba yi kenn wala mu jege leen
sëñ Tuubaa nee na wadkur jamiahum bi xayri dikri wala takun fi abadin za nukuri. ñoom ñépp boo leen dee tudd leen rek tagg leen waaye bu ci bul diingat bu ci xalaat la neen. koo xam ne suxba googu faat na ko bokkut ca ñoom, ànd ak ñoom bokk ci taabi'un yi faat na ko fekku leen fi, na fexe ba yiwu ñëw gannaawam ñi sunu borom di wax wala di wax ne ñi ñëw seen gannaaw nga xam dañ leen di jéggalul yàlla. walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil imaani wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. kon ku bokkut ca ñoom bokkut ñi leen fekk jamono jéem a la bokk ci ñi nga xam ne lu baax rek ak di leen ñaanal lay wax seen gannaaw. ngëneel saxaaba yi kenn mënu koo lim. sëñ Tuubaa ni mu ko waxee nee na seeni ngëneel xalima yi mënuñ koo bind xajul ci téere yi. fadailu saxbi inda allahi jalla ala an addiha kallat aqlaamun wa astaaru. kon tomb bi ci topp bu ñetteel bi mooy mawaqifahum fi daawa. woote bi yonent bii mu woote lislaam lan moo cee taxawaayu saxaaba yi. taxawaay bu rëy la ci jiitu mooy mosuñu woon a gannaaw lu yonent bi mas a digli ànd nañ kook moom ba mu jeex tàkk. bu aajee alal ñu def ko, bu aajee bakkan ñu def ko. sayyiduna al-Miqdaad mas naa wax yonent bi loo xam ne ci làmmiñu saxaaba yépp la ko waxee. booba mooy bi yonent bi joxe ndigal nañu génn dogale ji njëggu mbaa Quraysh bañ demee Sham jëf seen commerce yooyu, ndax dañu leen tooñ uxruju min diirihim wa amwaalihim, dañ leen a génn seeni kër nangu seeni alal. ñu dem Madina nag bañ demee Madina ci leen joxe ndigalul nag jàmmarloo ak ñoom xeex. udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. yonent bi nag ne génn leen dogale ji njëgg ma alale Quraysh yépp nga ca waa Makka ngeen fayyoo ko loolu ñu leen tooñoon. ñoom ñépp génn waaye dañoo génn ngir jot ca alal ja. bañ demee ba ca yoon ñu yëg ne waa Quraysh ñépp génn nañu ngir xettali si njëgg ma te njëgg ma raw na. kon nag njëgg ma raw na bakkan yaa fa des, imma al-ayru wa imma an-nafir. yonent bi nag woo saxaaba yi diiseeg ñoom nu ñuy def nag, ndax xeex taxul leen woon a jóg, waaye fi mu ne nag sunu borom dogal na ne boo tuut bakkan yi mu ne su koo ñàkk jaay taxawal diine. sayyidna al-Miqdaad ne ko imdi lima araaka allahu, fi la yàlla wan, fi la yàlla jaarloo wéyal jaar fa, nun ñépp ñoo ngi ci sa gannaaw. ne ko duñ la wax mukk la banu Israayil waxoon Muusa idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaacidun. ñoom dañ ne woon Muusa ba yëf ya tàngee dañ ne ko demal rek ak sa borom, bu ngeen demee ngeen xeex nun ñu nég leen. Sayyidna Miqdaad ne ko duñ la wax mukk loolu, ñun dañu naan la idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatilun. dañuy dee ba jeex rek waaye duñ deltu gannaaw. yonent bi keroog bég ba mbégti mu fekk ci feeñ ci kanamam. saxaaba yi mësuñoo chartal yonent bi benn charte, benn condition buy tax ñu gëm mësuñ ko koo chartal, dañoo topp ci gannaawam rek dem. banu Israël gis ngeen ne chartaloon nañ Muusa lan nuumina lakka xatta nara allaha jëhra, duñ la gëm li fekk wanuñu yàlla ñu janoog moom. te Muusa mañ koy wax moom mi ngi bëgg gis yàlla mu tëkku arini anzur ilayka, wan ma sa jëmm. yàlla ne ko lan taraani doo ma gis, ne ko jéemal a xool montagne mi ba xam montagne mi taxaw bu saxee ca barab ba yëngatuwut xëy na nga man maa gis. sunu boroom am lu mu feeñal lu bokk ci moom ca montagne ma doon pënd Muusa xam. subhanallah laa tudrikuhul absar. kon waaye banu Israil gis nga waa kër yonente yàlla Isa xawaariyun yooyu lu ñu waxoon Isa hal yastatiu rabbuka an yunazila alayna maidatan min as-sama. maanaam dañoo bëggoon aw ñam da leen a woorloo fanweeri fan, ñu ne ko nag da ngay laaj sa borom ndax mën na ko mu wàcceel ñu ñam, taabal joo xam ne lu na da cay nekk ci ñam ñu mën cee lekk, waaye nag ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la, suñu xol dal wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakunu alayha min ash-shahidin. ñu xam ne lii nga ñuy wax dëgg la. kon ku ne ci àndandoo yonante yooyu laajoon nañu seeni yonante aaya kéemtaan gu leen di tax a gëm.
saxaabatul kiram yii nag mosuñoo laaj yonent bi benn ay ñoom ñooy alladina yuminuuna bil xayb waaw dañuy gëm te gisuñu waaye seen pëstéef yooyu iman bil xayb bi jooju sunu borom may na leen ca ñu dem ba lay ñee doon sàkku ñoom sàkkuwuñ ko te dem nañ ba am ko ci seenug dund mooy xaqul yaqin dem ba am lu leen leer nañ xaqul yaqin saxaaba yi àggoon nañ ca sayiduna ali ibnu abi talib karamallahu wajha daf ne woon law kushfa lil ghitaa'u masdadtu yaqina buñ ma wóoriloon kiiraay ma janoo ko xaybu sama yaqin du dolli ko kooku àgg na ci ngëm foo xam ne kon kenn xamut nu mu tolloo sayiduna xaarisa ibnu malik yonente bi mas na ko ne noo def xaarisa noo def mu ne ko xanaa di ab jullit dëgg di ko gëm yàlla dëgg yonente bi ne ko wax joo dégg day am na xaqiiqa li nga bëgg a wax lan la mu ne ko dafa am bés boo xam ne dafa mel ne sama bakkan dafa sib àdduna soxlaatuma fi dara mu mel na dama janoog arash janoog balance ya ñuy peesee jëf ya janoog waa àjjana ñuy siyaarante janoog waa sawar ak seeni yuuxu sunu mu defal kashf boobu mu janoog xëy bu maanaam lañ gëmoon te gisuñu ko lépp mu janoog moom yonent bi na abdun nawwara allahu qalba ab jaama ngi boo xam ne yàlla leeral nab xolam mu tegal ci yonent bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma shahaada ma faatu ànd ak yow faatu ci yoonu yàlla yi ngay xeex yonent bi ñaanal ko ab diir lañ ca teg mu yebal ko ci benn sariya mooy xare boo xam ne yonent bi demut da caa yable ba mu demee xeex ba ñu rey ko fa amoon na àggoon nañ ci yàqin jëw ji Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yooyu mi ngi wan ne dañoo def tabattul dañoo wanoon gannaaw lépp jublu yàlla ba sunu boroom gindi leen ci leer gu xaqul yaqin min sihaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri xaqil yaqin noonu la foofu la ñu àggoon buntu bi nag tëjuwut wal baabu lam yaku murtaja wa baabullaahi lam yaku murtaja ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ku am pëstéef yooyu itam mën ngaa dem ba àgg ba xam dara maanaam ba xam dara dégg nañ sëriñ Muntaqa ma bis mu ne sëriñ Muntaqa mu ne gindiku naa ci Sëñ Tuubaa gindiku naa ci daal da cee teg ne man na maa bañ a fanaan loolu la ca teg yàlla na fa yàgg te wér kon buntu bi tëjuwut saxaaba yi seen taxawaay ci diine bokk na ci ñoom la yonent bi daan yónni ñuy tasaare diine ba mu wootee ba nit ñi wuy si buuri àdduna yi ak doole ya ñu amoon ñoom la ñu yónni ci buuri àdduna yi ngir ñu tasaareel ko diine ja te loolu yombutoon booba ndax booba buuri boroomi kàttan lañu woon te yoon wañuy jaar ba àgg fa rek yoon wu wóoradi la nga xam ne moom dem ñàkk sa bakkan sax mooy gën a yanu maanaa dem dellu si waaye ànd ak loolu lépp ñu nangul ko loolu nangul ko yónnente boobu dem jottu leel ko buuri àdduna yooyu yónnee yooyu mu leen yónni woon moo tax dafa leen xutba na leen dama leen a bëgg a yabal ci buur yooyu waaye bu leen ma tontu mukk la banu Israël tontu woon seen yonante ba ndax ñoom saa bu mettee rek ñu daw ñoom nag ñu ne ko digal ñu li ñuy digal loo ñu digal ñu def ko sahabatul kiram mu tàmbali nag yónni kenn ci buuri àdduna yooyu daal di yónni sayiduna Umar ibn Umayya ad-Damri mu dem Xabasha ca buuru Xabasha di Najashi ngir woo ko ci lislaam yabal sayiduna Dixyatu ibnu Xalifa al-Kalbi mu dem ca Ruum yónni ko ca Qaysar bi nga xam ne moo doon maliku Ruum sayiduna Abdullah ibnu Xudaafa mu yebal ko ca Kisra mi doon buuru Faris sayiduna Xaatib ibnu Abi Baltaa bi ma waxoon léegi mu yebal ko ci Muqawqis ma nga xam ne moo doon buuru Iskandariya Muqawqis ku fonkoon yonent bi la buur la woon waaye mas na ko yónnee ay hadaaya yu baree bari lu bari boole woon na ca sax ñaari jigéen ñoo xam ne booba jaam am na ma des naa tudde noonu ñaari jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayidatuna Maariya yonent bi jël ko am ci sayiduna Ibrahim ak ku ñuy wax Sirin mu jox ko waaye kataba sayiduna Habbaas ibnu Hassan ibnu Thabit Muqawqis boole woon na ca médecin nag ca àddi yooyu mu ko yónnee woon ab médecin waaye yonent bi dafa téye àddi yëpp ne ko médecin bi moom mën naa delloo nun nit lañu ñoo xam ne duñu lekk mukk te xiifuñu te bala ñoo suur jóg loolu mu jàngale ci ne ku koy def mën ngaa bañ a soxla médecin bala nga
lekk xiif te bala ngaa suur jóg. saxaaba yëpp nag mawqif boobu la ñu amoon, taxawaay boobu la ñu amoon ci woote bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu jagleel ca rek tudd ca ñeent ñi ni ko sëñ Tuubaa di defee, bu tuddee ñeent ñi la ca des mu sëmbërtal ko nag. Sayyidna Abubakar taxawaayam ci diine, taxawaayam ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bu kawe la. dafa nekkoon ci wetu yonent bi di ko aar di ko dimbale. Urwatu bnu Zubayru Sayyidna Urwa mas naa laaj Sayyidna Abdullah ibn Umar ne ko li gën a metti yi gën a metti ci li yéefar yi teg yonent bi yan la. mu ne ko am na bis daal yonent bi di julli ci wetu kaaba gi, Uqba ibnu Abi Muhayt ñëw daal di jël mbubbu yonent bi xoj ko xoj bu méttee métti. nay ne Sayyidna Abubakar moo ñëw xëcc Uqba moomu xëcc mbagg yi bëmax ko daal di koy wax la mu'minu ali fir'aun waxoon ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbiya allahu wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum. da ngeen di xeex ak a rey koo xam ne jotewul ak yéen dara lu dul yàllaay sama borom rek di woote ci yoonu yàlla te indil leen firnde yu leer nañi. id huma fil ghaari mooy Seydina Abubakar moom la nekkaloon ca xunti ba keroog ba yonent bi amee ndigalul gàddaay ba jógee Makka jëm Madina ñu ñëw ba ci xunti ba ngir làqutu yéefar yi. làqutu googu it am na xikma, yonent bi mi ngi dugg ci xunti may làqatu te ba yéefari agsee Seydina Abubakar ne ko buñ yëree gis ñu lu mu ko wax laa tahzan inna allaha maana, bul jàq yàllaa ngi ànd ak yow. kon loolu jàngale rek la xam ne sabab lu munta ñàkk sabablu da ngay sabablu la ca des nga bàyyi kook yàlla. Seydina Abubakar moom bañ agsee ci xunti mi daf na yonent bi taxawal ma jëkk laa dugg ndax bu fekkee luy lor a ngi fi mu lor ma man mu jëkk maa lor. ba mu duggee ci xunti ma gis fa ay pax, mbubbam la xotti mbubbam fatt pax yooyu yëpp ba mu des menn pax mu teg ca tànkam. yonent bi tëdd booba sonn nañ ba for bët, wax nañ am nañu wax ne foofa la ko ndox suuf laale. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu am nañu ne bi mu demee ba yonent bi ñaanal na ko booba ba loola fa la yem, waaye am nañu ne bi mu demee ba war a wuy ji boroomam nag maanaam dangar jooju moo yéegaat ca la jaare wuy ji yàlla. nga xam day mel na ñoom ñëpp dañu war a am darajay shahada. ñoom ñeent saxaaba yu mag yi ñoom ñett ñëpp moom dañ leen rey. Seydina Usmaan, Seydina Omar, Seydina Ali moom mi it moo tax am nañu wax ne ci loolu la ak wuy ji boroomam jaare. Seydina Abubakar alalam lépp def na ko ci yoonu yàlla, alalam moo tax yonent bi ne woon na maa nafaani maalun qat maa nafaani maalu Abi Bakar. amul jenn alal ju ma jariñoo ni ma jariñoo alali Abubakar. lim ma jariñ ci alalam maanaa kenn jariñu ma ko. Seydina Abubakar dafa jooy ne ko ndax du man ak sama alal lépp yaa ko moom, kon jërul nga may sant. bokk na ci lim defal yàlla ci alalam mooy goreel ay jaam. am na juróom ñoo xam ne dañ leen doon buggal ci yoonu yàlla. Sayyidna Bilaal ibnu Rabaax ca la bokkoon. Umayyatu ibnu Xalaf moo doon ab sangam. Sayyidna Bilaal dafa teel a dugg ci lislaam. ba mu duggee ci lislaam sangam boobu di Umayyatu ibnu Xalaf di ko génn ca naaj wa ak Makka ni mu tànge di ko teg doj yu rëy rëy ci biir naaj wi di ko mbugal mu metti. Seydina Abubakar fekk ko fa jënd ko ci moom gooreel ko ba fi mu ne nii Bilaal lim jariñ lislaam ñëpp gis nañ ko ba kuy woote ci julli sax noddukat yi Bilaal lañ lay tudde. loolu ci liggéeyub Seydina Abubakar la bokk radiyallahu taala anhu. am na keneen koo xam ne mooy Seydina Amir ibnu Fuhayra moom it lu mel noonu ko daloon. Seydina Abubakar jënd mën nga koo topp ba ñuy juróom ñoo xam ne da leen a jënd ci alalam goreel leen ngir ñu mën a dund seen lislaam nañ ko war a dunde. Seydina Abubakar xare Tabuk bi mu wax léegi, xare bu metti boobu nga xam ne yonent bi dafa woor saxaaba yépp ne leen waajal leen ko ndax aaja na waajtaay. Seydina Abubakar lam amoon lépp la génne joxe ko. yonent bi ne ko waaw loo fa bàyyil sa waa kër. mu ne ko abqaytu lahumullaha wa rasulah. xanaa yàlla ko bi yonentam. loolu positif boobu saxaabaay àgg nañ ca. kon saa bu ñu wootee murit bu dëggee ñu woote liggéey bi Sëñ Tuubaa bi lu mel ne jumaa ji ñu woote te lépp di lislaam jumaa jullikaay la
te julli gannaaw gëm yàlla moo gën a màgg ci diine kon nañ tàmbalee fa roy saxaaba ya ca kenn ku ne la nga mën nga def ko ci te kilifa yi tàmbali nañoo wanew yoon kilifa yépp. Seydina Abubakar keroog ko rañaan ma pëstifam feeñ na keroog ko rañaan ma ak ni mu dimbale yonent bi ci woote bi. yonent bi dafa jóge Makka ci guddi gi dem Baytul Maqdis yéeg ci kaw muy Mi'raaj ba mu xëyee nag wax ko ne boroomam rañaane na ko. yéefar yi ñëw ci yonent bi yéefar yi moom ñoom ñëpp xam liñ jàpp mooy lii moom kenn mënu koo dégg. am na ci jullit ñi ñoo xam ne sax walla iyaazu billaah dañoo murtat ndax loolu xajut ci seen xel waxuma laa yéefar yi ñu ñëw ba ci Abu Bakar ne ko sa waa ji de waxati na lu yéeme. mu ne leen lu mu wax mu ne nee na guddig biig dem na Quds te diggante Makka ak Quds mën na junniy kilomètres yoo xam ne alay dong la moom nee na dem na fa ci guddi gi delsi mu ne leen ndax moo ko wax ñu ne ko moo ko wax kay mu ne laqad sadaq bu ko waxee rek wax na dëgg. Seydina Abubakar positif boobu la amee woon Seydina Omar taxawaay boobu la amee woon. Seydina Omar mi ngi tàmbalee rek ba mu duggee ci lislaam moom foofu la tàmbalee dimbali lislaam keroog ba mu duggee ci lislaam dafa laaj ne dëkk bi kan moo fi gën a mën a tas xabaar xam nga day am mbooloo moo xam ne da ngay kii moom lu mu yëg mu sell mu laaj ñu ne ko Jamil ibn Ma'mar day ku mën a tas xabaar la mu woo Jamil mu ne ko na nga xam ne dugg naa ci lislaam dugg naa ci diine Muhammad. Jamil fa saasa rek dafa jóg moom wuti Kaaba ga wala moo doon grand place booba daal di yuuxu ca kaw ne Omar qad saba ñu boobu noonu lañ la jëfandikoo mooy génn ci diine ji. Omar ne ko waxoo dëgg waxuma la loolu li ma wax mooy shahidtu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dugg ci lislaam. Seydina Jamil moomu nag ñu wax ne gannaaw bi tuub na ca gannaaw fa jamonoy Fathu Makka tuub na dugg ci lislaam radiyallahu taala anhu. Seydina Omar ba mu duggee ci lislaam la lislaam tedd la lislaam am doole yëkkatiku lool diggante sunu borom ci la tàqalee diggante dëgg ak fen ba ñu tuddi ko Faaruq ndax booba julli ñi yonante bi ak julli ñi ña ngay làqatu ca kër Daarul Arqam ibnu Abil Arqam fa lañ daa nekk di dund seen lislaam ñëwuñoo ñëw ci Kaaba gi sax di julli ba Seydina Omar Seydina Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko nee na li jébbalu ko Omar fatxu la fatx nee na mësuñoo ñemee jullee ca Kaaba ga lu dul ba mu jébbaloo ba mu jébbaloo nag noonu ñëpp ca lañ tàmbalee génn ndax booba lislaam am na doole. Sëñ Tuubaa nee na bis bi Omar jébbaloo Seydina Jibril wàcc na wax ne waa asamaan dafa wàcc ci ndigalul yàlla xam le ne waa kaw bég nañu ci jébbalu ko Omar mi lislaam it tedd na ci wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi idni man huwa fawqa kulli qahaaru mualliman anna islaam alfata omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaaru bihi taazzaza diinullahi murtafian lahu fadailu anha kalla tafkaaru muy Seydina Omar. gàddaay gi itam fit woowu la ca wane ba muy gàddaay dañ koo defoon ngir rawale ji seen diine ndax booba ñu ngi màkka xat na metti na waa yéefar yi mayuñu leen jàmm yonent bi déggal leen ñu gàddaay nag wuti fu ñu rawalee seen diine. Seydina Ali nee na amul kenn ci ñu gàddaay lu dul bu ba muy gàddaay daa nëbbutu ku dul Seydina Omar moom ba muy gàddaay dafa wékkoo jaaseem dem ba ca Kaaba ga mbooloom Quraysh ñépp nga fa ñépp nga toog mu wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon dem maqaam Ibrahim julli fa lépp ci seen kanam ba mu noppee na leen képp ku bëgg ndayam ñàkk ko doomam jirimu ko soxnaam tënj ko na ma fekk ci gannaaw xur wi daal di dem waaye ne nag kenn dabu ko alayhi ridwanullah njàmbaar googu la Seydina Omar amee woon. Seydina Omar dimbale na lislaam ci fitna wi naroon a jóg gannaaw bi yonante bi demee delloo ci boroomam moo ko fay ginnaaw ci magi saxaaba yi la bokk te nit ñi déggal nañ ko ba yonante bi demee rek moo jëkk a jaayante ak Seydina Abubakar ñu baree bari jaayante gannaaw bi mu demaat ca jàkka ja xutba xamal leen na leen nun mësuñoo
xalaat na yonent bi danañu fi bàyyi liñ jàppoon mooy moo ñuy mujj gannaaw. waaye nag liy am na sunu borom diinam ji mi ngi leer na naññ yonent bi bàyyi na ko fi leer na naññ. Abu Bakar mi mooy thaniya thnayni sunu borom noonu la ko tuddee ci alquran moo ñaareel ñaar ña muy moom ca xuntima nee na kon moom moo gën a yey ñépp ci mbiri jullit ñi. kon nag jaayante li nag moom mbooloo mépp na fa la bayatul ama amee mbooloo mépp jaayante ak sayyidina Abu Bakar loolu taxawaayu sayyidina Omar la gannaaw taxawaayam ñi lii lépp ës lëf la rek ci seeni taxawaay kenn ku ne rek bu ñu indi woon mawqifam ci daawa bi mën naa jeexal jotaay bi waaye dañuy tënk seeni taxawaay bu ñu ñëwee sayyidina Uthman lam gën a fese mooy alalam jépp jël na ko jeexal ko ci lislaam. sayyidina Uthman dafa bari woon alal commerçant bu mag la woon waaye lépp da koo dimbalee déeni sàkkoo ko ngërëmul yàlla. bokk na ci lim def ci alalam mooy am na teen buñ dawee biiru ruuma ca Madina ba yonent bi ñëw Madina booba teen ba moom dong nga fa nekk am ndox mu neex ku bëgg ndox mu neex moom da ngay jënd ni waatu waay def rek koo bëgg ndox mu da ngay dem jënd ñu jaay la xëy na yàlla mën naa def lee mu jeex booba Madina noonu la meloon biiru ruuma yonent bi nag yónnee ca ka ko moomoon ne ko teg ma koo jaay mu ne ko nag maag sama njaboot moom dong la ñuy suturloo moom la ñu am ci li ñuy suturloo kon duñ ko mën a jaay ndax lam cay jaay bés bu ne moo ko ëppal doole jaay teen ba noonu. waaye Seydina Othman nag ba mu yégee loolu moom dafa dem ca moom jënd teen ba jënd ko loo xam ne kawe na njort fanweeri junni ak juróom ci xaalisu jamono boobu loolu la jënd teen ba ne yonent bi ndax li nga ca diggee ndax ne ku ko jënd sunu borom fayee ko lu ko gën aljanna mu ne ko ndax lañ ca digg woon mën naa ko cee am mu ne ko mën nga ko cee am mu ne ko jënd naa ko jox naa ko jullit ñi. Seydina Usmaan moo jënd teen boobu ci alalam. jàkkay Madina ja ba yonent bi demee ba tabax ko dafa tàmbale woon a xaat ndax booba jullit ñi fa la ñuy daje fa la ñuy mottali ko seen diine bu ñu waree xare ji ci yoonu yàlla fa la ñuy daje bu ñu xaree ba ñëw fa la ñuy ñëw te jullit yaa ngi dolli ko jàkka ja dem ba xat nag fekk am na pàkk bu jege jàkka ji am na ñu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci saxaaba yi ne leen ndax du am ku jënd pàkkub diw ñoom bii ñu mën koo dolli ci jàkka ji mu gën a yaatu sunu borom fayee ko ci lu gën lim ko jënde te mooy aljanna. Seydina Usmaan jënd ko ci ñaar fukki junneeg juróom ñaar ci bu ñuy wax nag loola mag naa jàpp ay millions la bu doon jamono ji jënd ko yonent bi dolli ko ci jàkka ji yaatal ko loolu Seydina Usmaan def na ko ci lislaam. xare Tabuk bi ma waxoon léegi xare Tabuk xare bu metti la xare boobu la yonent bi mujj xare atum juróom-ñeenteel la amoon ci gàddaay gi xare boobu yonent bi dafa sàkk jullit ñépp ñu waajal xare bi alal la laaj faaw ñu def ca alal ju bari jullit ñépp kenn ku ne la nga mën nga def ko ñépp yi jëkkante kenn desut saxaaba yi mu yonent bi wootee góor ak jigéen kan ku ne la nga mën danga ko def. Seydina Uthman ñëw ba mu ñëwee ñetti téeméeri gëléem la indi ak junni diinaar ci wurus teg ci kanam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yonent bi tiim loolu Usmaan joxe di ko wëlbati naan maa darra Uthman maa amila ba'da al-yawma Usmaan day mënatu def lu ko lor gannaaw tey ndax lii mu defal yàlla. ba mu ko déggee mu dolli ko ngir sante ko dolliwaat gëléem yi ba mat juróom-ñeenti téeméeri gëléem ndax booba foofa sori na dem fa yombut faaw dañuy war di dem am na ñoo xam ne sax bëggoon nañoo dem waaye amuñ lu leen yóbbu wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min addamai xasanan allaa yajidu ma yunfiquun xare Tabuk boobu la moo andi woon loolu nga xam ne am na ñoo xam ne dañoo am positif bëgg nañoo dem mënuñoo dem te amuñ alal juñ waaj a dem nga xam ne bu leen yonent bi ne awma lu ma leen mën a yóbboo dañuy wane gannaaw seen bët yi seen rankoñ yi sotti ko ngir bëgg a jaayi seen bëkkan yàlla te mënuñu ko saxaaba yi positif yooyu la ñu amee woon. Seydina Usmaan def na ko moo tax Sëñ Tuubaa nee na yonent bi fanaan na guddig lëmm ba fajar di ñaanal Usmaan ngërëmul yàlla baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi
la tafdilu kubbaaru. taxawaay bu màgg boobu Usmaan taxawaan na ko ci alquran jamono yim nekkee xalifa dafa dem ba futuxaat yi bari, jullit yi tasaaroo, njàngeen yi nag tàmbalee wuute, njàngeen wuute gu jéggi dayo bokk te wuute yi am la nga xam ne wuute yu jàppandi la, wuute gu jéggi dayo. Sayyidina Xudayfa nag ñëw jàmbat ko wax ko li xew. Sayyidina Usmaan nam def mooy kaamil ba Sayyidina Abu Bakar dajale woon alquran nga xam ne Sayyidina Abu Bakar moo jëkk a bind alquran mu nekk mushaf. kaamil booba ba mu wujjee baroom da koo bàyyeeg Seydina Omar mi ko wutu ci xilaafa gi. Seydina Omar bàyyi ko soxna Xafsa doomam ci waa kër Yonent bi la bokkoon. Seydina Usmaan kaamil boobu wala ab bi ñëw ñu sotti ko ay kaamil yu bare bari tasaare ko ci réewi jullit ñi ne bu fa nekkoon bu dul bii nañ ko sàkkal pexe jullit yépp nañuy jànge ci kaamil bii. loolu liggéeyal na ko lislaam ci ay taxawaam ci daawa bi la bokk bu dul woon loolu kon alquran nii ñu ci jote nga xam ne ñépp a ko bokkale mën naa bañ a àgg fii. kon Sayyidna Omar taxawaay yooyu taxaw na ko lislaam. bu ñëwee Sayyidna Ali nag moom mën nañ cee tënk bokk na ca rek moom dafa jaayoon bakkanam maanaam jot yonante bi ca gàddaay ga. keroog ba yonante bi waree gàddaay dem Madina xam nga waa Quraysh pexe mu ne fexeel nañ ko yonante bi dañoo àgg nag ci léegi nañ fexe nag jël bakkanam ray yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu ne waaye nañ ci defi pexe dañuy jël giirug arab ay giir yu bari giir gu ne ñu tànn ca wenn waxambaane fukki giir gu ñu tànn ca kenn ñoom ñëpp ñu xaar ko buntu néegam bu génnee ñu dóorandoo ko nga xam ne ñoom ñëpp seen loxo da cay taq. Banu Hashim duñ mën a xeex ak giir yëpp la ñuy man mooy laaj diye ñu jox leen ko. Seydina yonante bi Seydina Ali la wax ne ko bañ ko wax yoo boroom xamal ko loolu mu sàkku ci Seydina Ali mu dem néegam tëdd fa sol mbubbam tëdd néegam ngir wuutu fa yonante bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bu lor ñëwoon moom lay lor. yonante bi ci la génne sunu borom nëbb seeni bët ba gisuñ ko bañ xëyee rek ñëw ndekete Seydina Ali moo tëdd. loolu Seydina Ali yi def na ko nga xam ne dafa jot yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. wa min shajaatihi an baata muttajian fawqa alfiraashi wa xawla daari makkaaru. loolu bokk na ci li ko sëñ Tuubaa taggeel loolu moo ko waraloon. taxawaayu Seydina Ali yi karamallahu wajha daanaka danga koy fekk ci mboolem xasawaat yi xare yi yonante bi xare yépp turu Seydina Ali da cay feeñ. loolu rek doy na sëkk taxawaay ci lislaam. xare Badar turam da cay feeñ léeg-léeg ñu ne la moo yoroon drapeau bu xare sàngam léeg-léeg ñu ne la moo dàq noonu xare sàngam léeg-léeg ñu ne la xare sàngam moo ubbi tataja. Seydina Ali moom noonu la aw turam lëkkaloo ak mashahid yépp. kon loolu taxawaay boobu rek doy na ko sëkk ci lislaam. bu ko defee itam saxaaba yépp buñ ko sëmportale ñoom ñëpp benn taxawaay bi lañu am. ba ci saxaaba yu jigéen ñi sax taxawaay boobu lañu amoon. xoolal ko mel ne sayyidatuna Nasiba bintu Kaab moom dafa ñaanoon yonente bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma bokk ci say àndandoo ci aljanna. yonente bi ñaanal ko loolu ba ko ñaanaleel daf ne ko lépp lu ma dalate ci àdduna nag faaleetuma ko lu ne mën naa yow léegi ginnaaw am naa loolu. bayaatu ridwaan fekke na ko. xare Xunayn fekke na ko te jigéen la. xare Xunayn xare Yamaama bokkoon na ca soldaar ya Xaalid ibnul Walid Sayyidna Xaalid jiite woon. bis boobu ca lañu rey doomam Abdullah. bis boobu xare Yamaama ba xare bañ doon xare ak Musaylimatul Kaddaab keroog bisu xare boobu moom soxna soo jam nañ ko fukki jam ak ñaar te jigéen la ci lislaam. Sayyidna Abubakar ca la ko ràññee woon banaan ba di ko laaj ngir ba mu del see Madina da ko doon siyaare ci di ko siyaare ji ki ñëw ngir taxawaayam. am na jigéen boo xam ne ci waa Lansaar la bokk ci Banu Dinaar soxna la. xare Uhud xare ba dafa metti woon lool. xare ba dañ caa rey boroom këram rey ca mbokkam rey ca doomam ñu rey leen ba mu janoog ñoom. waaye lu mu wax daf ne maa faala rasulullah yonente bi moom nu mu def gannaaw ba mu xamee ne rey nañu ñooñu ko gën a jege ñu ne ko maganee di la dégg mu sant yàlla ñëw ba ci moom ne ko mépp musiba mu amaat ginnaaw yaa ngi fi ci jàmm
mépp musiba mu amal rek musiba mu wayaf lay doon. positif yooyu amoon na ci saxaaba yi ak jigéen ñi. bu ko defee xam naa dañuy ñëw ci tomb bu mujj bi muy seen wàccuwaay ci sëñ Tuubaa. saxaaba yi ban wàccuwaay la leen sëñ Tuubaa joxoon ak seen yar boobu ñu amoon ak seen positif yooyu naka la ko sëñ Tuubaa jëmmale ci taalibe yi. wàccuwaay bu kawee la saxaaba yi amoon ci sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa fu kawee la tegoon saxaaba yi. gis nga muy wax ak ñoom ca xasida ga di def muxaataba ak ñoom naan leen yéen saxaaba yi yonent bi na ngeen seer ne ku leen bëgg laa ngir yàlla asaxba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillaahi wallahu yaklaw. dem na bay ba mel ne kuy yedd boppam naan yow xaadimul muxtaar yow mi liggéeyal yonent bi nag tagg wi ngay tagg yonent bi bu ci fàtte saxaaba yi. boo leen fàtte rek tagg wa des ak loo mën a wax yonent bi. ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxul muxattaw. Sëñ Tuubaa dafa yéemoon saxaaba yi dañ koo neexoon maanaam. xasaayit yi muy bind sax dem na dañ ko gis mu naan bind naay xasiida ngir yàlla sant ko ak toroxlu ci moom waaye la ma ci yéene mooy la saxaaba ya yéene woon ci yàlla ak yonent bi. yéene saxaaba yi rek laa am ci sama xasaayit yi. zintu xasaida li wajhihi alkarim tadarruan maa shukurin laa yarim nawaytu fiiha maa nawa saxaaba fi llahi wa rasuli wal ijaaba. dem ba ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan yow yàlla nga def ma ëllëg ma ne ca seen biir ñoom saxaaba yi. habli yaa wahabu kaw ne ya gada fihim bikun wa xallidan liy ragada wala ya xallit ragada. xasida ak bushra la naa ma nga cay wax ne liggéey bii may liggéeyal yonante bi maa nga ci yaakaar di ci ñaan di ci séntu ëllëg man a tey ak ëllëg ma mel na saxaaba yi ca yonante bi. arju bi xidmatihi kawni huna wa gadan inda al muqaddami mithla saxbi man karumu. mooy melow saxaaba yi. dem na nag ba am lam bëggoon ndax dammane yal karimu li saxaaba wax na ko sunu borom jël na ma boole ma ci biir saxaaba yi. loolu ci mayug yàlla la. xasida yim bind yëpp xasiday tagg yi xasiday salawaat yi fàttewu ci saxaaba yi. boo ca dem rek fekk ko ca. mawaahibu naafi ni'ma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waqtal anaa'i. boo demee ci jasbul qulub laa xaadawul xayri sixaab fiihi dawi dayri siaab wa hum maan usdun gidaab dawu irtifaaci himani. boo demee ci muqaddamaat noonu usuduna la aada masaabihu fi duja wa kullun shujaacun ra'sa dil kufri yajza'u. xasiday salawaat yi moom ku leen miin ci turu saxaaba yi maanaam nooru daarayni yeeg mafatihul bishri yeeg taysirul asiri ku leen miin sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maali. fu mu tudde yonent bi julli ci moom ataf leen ca. maraaxib moom da cay boole li leen tàgg moom jaalibatul maraaxib wa alihi wa saxbihi dawi tuqaa wa alihi wa saxbihi al uduli wa alihi wa saxbihi saadaati wa alihi wa saxbihi al kumaati alsaalihin al kurama al xumaati. loolu moom ba noonu ngay wéyee ba mu fees dal ci xasida gi tagg saxaaba yi. Sëñ Tuubaa defal na saxaaba yi loo xam ne daanaka ci àddiya jox na leen àddiya joo xam ne yaakaar naa ne moom kenn mosu leen ko jox te góoma ne kenn dana leen ko joxati. Sëñ Tuubaa li mu defal saxaaba yi. Sayyidna Ali wax na ko ci an-Nafaatul Miskiya nee na def na ci tabe moom Sëñ Tuubaa loo xam ne kenn mosu koo def. te mooy lan ba mu nekkee ca géej ga ànd ak noon yi di ko fitnaal sunu borom dafa dogal jaam bu ne am nga kër ca aljanna am nga kër ca sawara. boo defee lu la yóbbu aljanna sa këruk sawara gent ñu dugal la aljanna. boo deful lu tax nga yayoo aljanna nag wal iyaazu billaah sunu borom nag ñaan Sëñ Tuubaa ñaan sunu borom ne ko saxaaba yi seen maanaam ñoom noonu yii mu nekkal seen këri aljanna ya ginnaaw defuñ lu leen ci yóbbu mu ñaan boroomam mu may ko nee na ba ma ko ñaanee ba mu xam ne nangu na ko ma defal ko àddiyee saxaaba ya. lii jaada rabbi bi bil manazili la daa taxarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaaya lissixaab
radiya anhum man amaani an sahab. kon addi këri aljanna sëñ Tuubaa ñaan na ko yàlla ba am ko, jox ko addi saxaaba yi, addi joo xam ne yaakaar naa kenn du ko ca fekk. ñu tëj ci nan la jëmmale ab yaram ci yari murid yi nan la sëñ Tuubaa jëmmale yaram bii ci seen yar. defe naa waxtu mi ngi jëm waaw kon baax na. waaja da waykat ba da nekk woon antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili charwaak. saxa na yonente bi daan yare dong ngay yare xarfan bi xarf, wuutewu leen dara. sëñ Tuubaa nee na hidaayatug saxaaba yi lañ ko jox moom, gindiku gim yor di ci gindi mooy ga saxaaba yi yoroon. qad quttali minka yaa haadi hidaayata man qad saaxabul mustafa al muxtaara yallaahu. murid yi itam mel na ne dégg nañ leen sëñ Tuubaa waxoon nag ne leen ñooy seeni baay ci diine, magi murid ya déggoon nañu wax jooju lool. ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi feeñ na la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon, ñoom ñëpp ca lañ tënku, fam leen rëddaloon kenn wàcc ko, ñoom murid yi kenn. Cheikh Ibra Faati ma ngi ca lam ko dénkoon jàng ak jàngale ak nekk jëwriñ. sëñ Daam Abdu Rahmaan Lo ma nga ca alquran ja. daanaka juróom-ñaari at yi sëñ Tuubaa def ci géej gi ñu ëpp ca ña tolloon ci jàngam mokkal nañ alxuraan lu jiitu sëñ Tuubaa dellu si. sëñ Mbandum benn ca dàggee ga di soññ taalibe yi ñëpp taxaw ci yoon wi, kenn ba na wàcc yoon wi. Cheikh Ibra Fall ne ca dimbalee la sëñ ba xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo ko yanu mu wuutu ci sëñ Tuubaa daja def kem kàttanam. njaboot ga woon ca maam Cerno muy leen di dimbali kem kàttanam. sëñ Bachir nee na ci Minan, maa ngi fàttaliku sëf yu diis yi nga xam ne Cheikh Ibrahima daana ko sëf di ko wàcc ca Mbàkke Bawol ca bokk ya. nee na ak lu bokk tag loolu addiya yu màgg yi nga xam ne daana ko indil Maam Mor Jaara waa jala ila hadayaahu noonu la ko waxee. addiyaam yu màgg yi nga xam ne daana ko indil Maam Mor Jaara lépp di ko liggéeyale sëñ Tuubaa ci ñoom, ndax xam nañ ne noonu la ko yéene te mën nañ cee amee ngërëmam. ñoom ñëpp ci loolu lañ nekk, kenn wàccut yoon wa ba sëñ Tuubaa dellu si. kon ñoom pëstéef yi saxaaba ya sëñ Tuubaa def na ko ci ñoom. ba mu dellusee sëñ Basiiru nee na ba sëñ Tuubaa yi dem fa mu bàyyi woon yoon wi bu doon benn ba mu dellusee àgg na ci téeméer. lépp taxawaayu magi murid yi la. kon saxaaba yee seeni baay taxawaay yooyu am nañ ko ñoom itam. bi sëñ bi dellusee Tuubaa itam ba ni ci këram gi gis nga seeni taxawaay, jumaa ji yépp ci seeni taxawaay la ak yeneen yépp yi taxaw ci yoonu murid. lépp barkeb sëñ Tuubaa ci la amee, waaye taxawaayu murid yi taxawaayu magi murid yi. sëñ Tuubaa itam nam daan jëflante ak ñoom rek mooy na yonent bi daan jëflante ak saxaaba yi, mooy jikko ju rafet. fa bi ma rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlika la waxoon yonent bi. boo melutoon nii nga mel, sa mbaax gi sa jikko ju baax ji, ñoom ñëpp la fiy bàyyi dem. sëñ Tuubaa jikko ju baax jooju la ànde woon ak murid yi. ñoom ñëpp kenn ku ne rek kem kàttanam mu cay maslaak yow. sëñ Afe ña ngi dafa nattali ne bi sëñ bi jógee ci yéen Jolof jëm Njaareem dafa jëkk a wax sëñ Mbàkke Buso ne ko sa kër laay fanaan. nee na gannaaw bi nag bi mu agsee sunu borom digal ko mu fanaani daarul alimil xabiir sëñ Abdu Rahmaan Lo. nee na mu wax sëñ Mbàkke Buso ne ko jëlal bagage yi nag yow, bagage yi jël ko yóbbu Gede, yóbbu sa kër maanaam li Azhar wala fu mu nekkoon. nee na sëñ Mbàkke Buso moo waxal boppam ne la tax mu ne ma jëlal maanaam yére yi yóbbu sa kër, jàpp ne ginnaaw ne woon na ma sa kër laay fanaan rek loolu mën naa am lu mu def ci sama xol, moo tax mu ne ma jëlal bagage yi mu fanaani sa kër, mu dem sa kër. waaye wóoroon na ma ne moom fu mu fanaan fa la ay bagage am di fanaan. waaye man booba la ko yàlla digal mu fanaani foofee ko yàlla digal moo gën fanaan sama kër. magi murid yi positif yooyu la ñu àndal. waaye sëñ Tuubaa it jëflante bu rafet boobu la doon jëflante ak ñoom ñëpp kon ndigalul sëñ Tuubaa noonu lañ ko doon toppee ñoom ñëpp kenn desul. ni saxaaba yi day gudd xam naa bu ñu duggee ci détail yooyu, waaye te jumaa ji rek doy na ci misaal. saxaaba yi nañ doon toppee ndigalu yonente bi, ku ci yonente bi mas a digal dara lu metti da nga ko jëf. Sayyidina Xudayfa dafa nettali ne xare Xandaq yéefar yi dañoo bare woon, ñoom ñëpp dañoo defoon coalition, yéefar yeeg yahuud yi di fukki junniy nit matoon nañ ko. nee na ba xare ba jeexee nag bañu dem yonente bi ne ku may gëstu li xabaar yi noonu yi, kenn ku jóg dem ca noonu ya te bokk ci waa kër yonente bi, loolu du yomb. nee na ñun ñëpp kenn wuyuwut. mu ne ku ma koy defal ñëpp, mu ne Xusayfa
demal gëstu li ma xabaaritoon yi nee na ginnaaw digal na ma ko nag lu metti metti damay dem nee na waaye bi may dem dama ne ñog gu mel ne kuy dox ci kawi nen waaye ginnaaw digal na leen ko moom ala kulli xaal danañ ko def. Sëñ Tuubaa murid yi noonu lañ jëfe mënoon a jëfee ndigalam jumaa ji ba mu leen ci joxee ndigal ñoom ñëpp gannaawam seen yitte ci lañ ko def ba mu mel nii mu mel. daaray kaamil jii mu joxe woon ndigal ñu jàng alquran jamonoom lañ ko tàmpale woon ba fi mu ne nii jàng nañ ko ci gannaaw tàkkusaan gi fii ci daaray kaamil ndigalu Sëñ Tuubaa mag ñi noonu lañ ko sàmme woon ba bàyyil na ko fi noonu ñu góorgóorlu ci nam wegeel ga ak worma ja saxaaba yi amoon ci yonent bi rek la magi murid yi amoon ci Sëñ Tuubaa wegeel googu Urwatu ibn Mas'ud bañ ko yónnee ci yonent bi dafa ñëw gis ni ko saxaaba yi màggale mu ne wër naa buur yi fi nekk Qaysar ak Kisra ak Najaashi ñoom ñëpp wër na leen waaye gisuma ci kenn koo xam ne ay dagam ña ngi koy màggal ni saxaabay yonent bi saxaabay Muhammad yi di màggale Muhammad Urwa ne xaaxtandi ko du ko def lu dul bu dañ koy jëkkante raayoo sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jàppee dañuy njëkkante njàpp ma ba di ca xaw a xeex daanaka yonent bu jàppee nee na bu waxee dañuy suufeel seen kàddu ñoom ñëpp te kenn du ne ko jàkk di ko xool yar booba rek la murid yi magi murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa yar bii saxaaba yi sëñ Basiiru daf ne wala yu'lamu miqdaaru shibhil yawm bil ams nii murid yi Sëñ Tuubaa yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa nim nuroo ak na saxaaba yi ànde woon ak yonent bi ku ko fekkiwul rek mënoo xam nu mu demee niñ nuroo noonu la ko nettalee nee na Sëñ Tuubaa du jàpp mukk lu dul murid dañuy jëkkante jàpp bi ba xaw caa jàppante nee na tooy yi ne ci fam daa jàppe tooy yooyu murid day ñëw di tonn suuf si di ko tonni di ko barkeloo nee na ku dox ba yem ci ab xaaxtandikoom wala ndabam luñ ko doon raxasal wala puutiitum mbubbam da ngay defe ne bis boobu moom mooy bis bi nga ëpp tawfeex murid noonu lañ meloon ci Sëñ Tuubaa nee na daldi ne mu teg ci ne am na ku ma doy ku ma nettali ne ma ki jëkk a jëflante ak Sëñ Tuubaa ci jëflante bi mooy Cheikh Ibra Fall sëñ Basiir teg ci ne sëñ bi sax nettalil na ma ko boppam gannaaw bi nee na ko dafa am bis ñu ànd di tukki ba ñu génne Mbàkke Kajoor tuuti julli jot ñu wàcc di julli nee na bi may jàpp nee na njàppit mi rote ci sama cër yi nee na Ibra Fall di ko dëkkandiko di ko naan ak di ko raayoo nee na waaye la ma ca gën a yem mooy moom mi koy def musta dégg ku koy def musu koo jàng fenn itam kon yëg-yëg la saxaaba yi yëg-yëg bañ amoon ca yonante bi rek yëg-yëg boobu la taalibe Sëñ Tuubaa yi am ci Sëñ Tuubaa niñ ko bëggee woon moom na saxaaba yi bëggee woon yonante ba mu gënal leen lépp mbëggeel koo rek la taalibe Sëñ Tuubaa yi bëggoon sëñ bi benn pàkk bu mu jaar julli fa doo ko gis lu dul bu dañ koy barkeelu di ko siyaari di ko toppatoo ñu ñëpp sëñ Basiiru nee na ku Sëñ Tuubaa yëkkati mbubbam jox la wala mu laal dara ba noppi rek jox la ko loolu moom jàpp nga ne mooy la gën a cher ca la nga am magi murid yi foofu lañ nekkoon waxuma laa nag mbindam wala kawaram wala dara ne Urwa waxoon ne ma tëjee foofu ne bu waxee ñu suufeel kàddoom te duñ ko xool duñ ne ko jàkk mukk di ko xool loolu rek la ña ko fekke saxal sëñ Bachir loolu la saxal sëñ Mbàkke Buso loolu la saxal ne noonu la murid yi ànde woon ak Sëñ Tuubaa fu ñu waxee dañuy suufeel seen kàddu te nee na bila baaxeetin illa sultaanu taqwa dara waral ko lu ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek ragal yàlla gi dong lañ ko wegee woon noonu sëñ Mbàkke Buso nee na Sëñ Tuubaa ko tëy la woon la ngay gis ña daa teewee jataayam ñoom ñëpp dañuy jatti seeni loos boof te dañuy mel ne ay lu kenn du wax mahibun tara julla sahu xawlahu wahum nawaakisu xursum minhu wal kullu jaathimu te kat du woon buur boo xam ne boo ko ñàkkee da ngay ragal ne boo ko ñàkkee waruma mu duma de déedéet ragal yàlla gi nekkoon ci moom rek walaysa bi sultaan yuxaafu iqaabuhu wala ba'suhu aw jawruhu wal mazaalimu walakinnama taqwa huwa al izz kulluhu fa ma tazza illa al atqiya akaarimu kon nag yoon waa ngi noonu saxaaba yi seen yoon waa ngi noonu Sëñ Tuubaa moom la joxoñoon murid yi moo waxoon murid ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine loolu moo doon waxtaan yi saxaaba yi wax nañ leen fa ñu jaar ak yonent bi magi murid yi topp leen ca loola ngir Sëñ Tuubaa leen ca joxoñ ñu nit ne saxaaba yi doone bàyyi magi murid ci diine ni la magi murid yi doone sunuy bàyyi ci yoon wi
kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax ci ndigal li. ñoo ngi sant daayira Muqaddamatul Xidma ci seeni taxawaay bu baax. damay tëjee li ma déggoon sama mbokk sëñ Mamour am di wax ko fii ba muy jeexal bis fii ne lu baax rek ngeen bëggoon ma wax ko loolu da ko wax ci làmmiñu mboolem ku ngeen fi woo ku fi rëcc ku fi làmmiñam rëcc wax la nee nit xëy na dooy teg doomu aadama la waaye yéen ñi ngeen fi woo ñëpp lu baax ngeen bëgg ñu wax ko te mooy luy jariñ lu sëñ Tuubaa gërëm yàlla na ci yàlla defal ñëpp tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo yi ak ñaan yooyu nga mujjee di ñaan suñ borom nangu ñaan yépp. day mel ne mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñu leen di xamal ne rek sëriñ bi mi ngi doon waxtaane as-sahabatu abauna fi diin saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine te loolu di waxi sëriñ bi la mag ñi la ko waxoon ne leen saxaaba yi kat ñooy seen baay ci diine ñooy seen baay ci diine la muy tekki mooy da ngeen leen a war a roy ndax saxaaba yi ku ne xam na ne ay jaaruwaay yu bari ci diine ji jaar nañ ko. ñoom lañ doon dóor, ñoom lañ doon rey, ñoom lañ doon jël seeni alal, ñoom lañ doon génne Màkka. kon ñoom daanaka lu ëpp ci lislaam ji ñoom lañ ko def, ñoom ñoo tasaare lislaam, ñoom ñoo fare seeni alal ci yoonu yàlla, ñoom ñoo bind alquran, ñoom saxaaba yi itam ñoo téye sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tasaare ko ci mbooleem pàkki suuf yi. kon saxaaba yooyu warees naa góorgóorlu ci roy leen ni ko sëriñ bi diglee. damay mujj rek benn lettre boo xam ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko bindoon, bind ko wax ca ne usika bi an la tuxaalifa ma amartuka muddata xayaatika falladi amartuka bihi lyawma an tamdiya ila ndar washtariya li kitaaban yuqaalu lahu usdul gaaba fi maarifati saxaaba wasal thamanahu wa xushu min al muridi saadix Masamba Diop. kon loolu wone na ne sëñ bi saxaaba yi ñoroon nañ ko lool. bu demee bay bind leetar di jënd lu ab téere boo xam ne ku ñuy wax ibnul asir al juzari moo ko def te xamle ca saxaaba yi rekk la def, tàmbalee ko ci Hamza ba ci yaa saxaaba yi kenn ku nekk saw tur fam tàmbalee ak li nga def ci lislaam ji ak li ñi jànge ci yow ak li ñi soloo ci yow ak li nga liggéeyal lislaam, ñoom ñëpp ci téere boobu loolu moo ca ne. kon sëriñ bi fonkoon na saxaaba yi ridwanullahi alayhim, li alquran di wax rek kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. kon ñoom saxaaba yi ñooy xayra ummatin uxrijat linnaas. ca sëriñ bi wax na ko ne laka shukru wa tahmidu yaa xayra malikin ala man lahu sahbun ala kulla saliki. sëriñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi. kon saxaaba yi képp koo xam ne soobu nga aw yoon ñoom ñoo la féete kaw. kon nit ñi dañ leen a war a roy, dañ leen a war a roy ci seen maandu, ndax ñoom ñëpp ñu maandu lañ, kenn waru leen a jàmm ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. alquran it doy na sëkk ci kañ leen. alquran fu mu leen tudde rek da leen di kañ, di rëyal may yum leen may ak àjjana jum leen seereel ñoom saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. kon waxtaan wi sëriñ bi doon na waxtaan woo xam ne am na solo lool. kon mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon déglu jàpp naa ne jariñu nañ ci njariñ loo xam ne féete na kaw, ndax war nañ cee jóge kat di gëstu ci saxaaba yi di leen roy, ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénkaane ñu roy leen. kon ñoom ñu kawe lañ. kon sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Afiya Busa al imam. kon mbokk yi suba ak jàmm rek ñu leen di wax ne incha allah di juróom-ñetti fan ci weeru koor dinañ amal li ñuy wax fatwa, muy ay laaj ak i tontu yooyu nag Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moo ko fas yéene taxawe. kon ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.